diine wala ma wax ay aaya parce que ñi nga xamanteni bi jang nañ xam nañ waye nak ay nit lañ yo xamanteni bi tamit yag dañu suivre ño xamni suñu borom mayna len ci walu xam xam ku ci melni Serigne Cheikh Ahmed Tidiane ci Al Maktoum japp na ni ñu bari gis nañ lu bari ma koy cité parce que dama koy deglu lu bari may tewlu ay waxam ndax gis njariñ li nga xamni mom la lamb ak tamit niveau bi nga xamni mom la waxe deg deg bu yaatu bi nga xamni mom la Serigne Moustapha si tamit naka non momit dama koy tewlu lu bari gis nga limu expliquer fi ci bi muy wax ci tubab bi limu don setan ak ki nga xamanteni bi muy setan fi mu yont yalla no wax mune am ci lu ko ki ndax koku seyon na amna ak domam dom waaw ne ko boba lolou ay lolou ay xewutone dagan nak dagon kon waru ko ci lolou comprendre manam ca jamono joju gis na aussi tamit ñuy ton ño xamni ñi ngi ton Serigne Moustapha mais dañuy indi ci alcorane te defina Serigne Moustapha limi wax lim koy wax bobu ci benen époque la alcorane waccagut ta buñ ko bëggee tontu ci alcorane li nga xamanteni bi mom lañuy wax nonu damay japp ni est ce que fiñ koy tonto fofu la xam nga nak Sénégal respecté ni parce que ku melni Serigne Moustapha si wala ku melni Serigne Cheikh ñu wax dara nga wéddi ko bala nga koy wéddi du similak sala lañ koy wéddi parce que man ni may natte borom xam xam maa ngi natt borom xam-xam ci borom xam-xam bu waxee ñii njëkk a tontu ñëpp seen xam-xam des na xam nga lu tax seen xam-xam des parce que dañu war a njëkk a tiit daa di xool daa di ne kii maanaam dañu war a parce que dañu wala boog nangu luñ borom xam-xam bi xam-xam parce que balaa ngay tontu ku mel ni Serigne Cheikh wala Serigne Moustapha si parce que dañoo am vécu maanaam dañoo dund dañoo xam lu bari te puis voyage fu bari jàng lu bari ku mel noonu bu waxee dara yow mi nga xamanteni bi daanaka am na livre yoo xam ne mënoo koo jënd xamoo ko balaa ngay tontu war ngaa dem gëstu ji jéem a xool waroo yem rek ci li nga jàng barki démb rek ñëw rek di ko tontu quoi pour man war nga gëstu parce que ki wax borom xam-xam la te kiy wax bi muy wax làqatu wut ak yow wax la c' est que paramètre yooyu yëpp yoo war a teg la da nga war a wax ne kii bi muy wax dafa toog ci mbooloo di wax ba noppi yemut ci mbooloo mi di wax ci télévision di wax ci internet addina bi la wër si kon ñi koy dégg leer na ko ni ci ñi koy dégg am na ay borom xam-xam yoo xamante ni bi ñu ngi koy déglu mais nag xam nga Sénégal léegi benn affaire rek ci ne da ngay gis ñoo xam ne dañuy jóg taw dem weddi la li tax ñu lay weddi pour ñu ne non di gërëyee la dégg nga bi kii waxee moo def mbir mi du gërëyee parce que xam-xam la quoi dañu nekk ci loo xamante ni bi mbiru xam-xam borom xam-xam dafa toog yëkkati ay kàddu daal dee wax te boo koy tont boo seetloo prince ay réponse yi sax da du nekk réponse yoo xamante ni bi day nekk réponse xam-xam te parce que mooy li nga wax nii sànq parce que da ngay gis ni ki lay wax da ngay nangu yow d' abord ni am na ay téere yu ko bind mais yow indi woo téere yu wetti waaw dëgg la wala dee est ce que comprendre nga te yow da ngay reconnaître ci biir mbir ne am na ay téere yoo xam ne bind nañ lii ba noppi yow indi woo téere gi xam nga lii bon na kañ la bon sàngara da am na ay jamono bon toon am na yonent yu ko dajeeg sàngar yaa ngi dégg am na ay jamono yoo xamante ni bi sàngara bon toon mais am na bañ ci yonent bi def naa bi mu ñëwee sax ñëw na ci benn diir boo xamante ni bi sàngara bon toon mais après ci lañ jamono bay dem jamono dañ ñëwoon en tout cas may nañ ko ko naan waaye buñ ci julleeti waaw bu ko kenn naan waaw bu ko kenn naan yooyu yëpp nga gis ni ay kii la yoo ay étape la yoo xamante ni léegi ñi nga xamante bi ñu ngi ko doon naan ci jamono ji nga xamante ni bi kii na léegi ñooñu fan nga leen di dugal comprendre nga c' est que ñoom li ñuy wax li ñuy wax man lépp li ñuy wax moo tax borom xam-xam balaa nga koy moo tax prince ay ñenn ñi nga xam ni toll nañ yenn niveau yi bu ñu waxee rek boo seetee la plupart tamit ñi leen di tontu est ce que ban niveau lañ ne maanaam ki nekk 7ème étage naan la gis naa lële yow nga nekk rez de chaussée naan loolu moom amut xam nga c' est que fan ngeen ne quoi comme est ce que yére bokk fu ngeen ne yaa ngi dégg est ce que yére bokk fu ngeen ne
légui nak c'est que nak sama classe gi nak ño bari ñi nga xamanté xam nga ñi nga xamni janguñu ak ñi nga xamni jang nañ tuuti defal ni upp nañ téré yi hmm yaangi dégg parce que Sénégal mom yoral garamb bu ki rek danaka upp nga téré yépp hein dal ni bo né ni son bu mi tay bu ko rexu légui upp téré yi bu né ni xëc garamb bu door ñaari aya dal xol fa rek boss gaay ni ay son bu barki yalla do xaaral ki ngat la fekk na Sénégal bu bari ko di dal ci kaw nit ñi fekk na Sénégal bu bari fekk ni mu réré mo upp lim xam mo upp lim fa dëgg la tan ak koku nak mo gëna graw xam nga man mi xamut sax nangam mi xawma yaay ne man mi xamut manguna ne xawma mais ki xamut ba nopi defé ne xamna bobo gëna graw ya nga dëgg dé donc lolu moy li nga xamanteni bi moy mbiri mais en tout cas japp na ni Seigne Moustapha posé na ben débat bo xamni tay borom xam xam yi nga xamni ño nek ci dëkk bi waron nañu tok def ci débat comprendre waxtan ci li nga xam parce que mën nañ ci waxtan ko fi ba gamu di del ci wa fi bu boba dinañ ko joxat sujet bo xamanteni bi sax bu ñëwé ñi jotta deg nañ mais mu mëna gën leena léral ñeneen yi nga xamni déguñu comprendre parce que ndariñ la wara nek quoi mais warta nek ay fen xok ay kërëb li bi xolal li warta démé non quoi warta nek comme genre ay débat politique yeek et cetera machallah lool moy li nga xamanteni ala ñu ba ci sahaba yi amna ci sahaba yo xamni dañuy dañ dan am ak seen dom ray dom bi mais dañu muju dugg ci l'islam nek ay nit yu bax ay nit yo xamni nit yu ay exemplaire lan ci l'islam am lool da fay am mais seigne moustapha débat bu mu poser manam du alcorane moko saxal ma nga wax sank ni la kenn lañ gis ko ñu massa tumal muy sohna sunu tibbi alayhi salatu wassalam suñu yaay aïssa alcorane wacc setal ko légui li seigne moustapha di wax du alcorane mo ci addu mais ay borom xam xam ño ci wax ndax légui nak mo xam ndax borom xam xam yu ñu nangul la yu ñu nangulul ndax yu ñu reconnaître lañ ci l'islam wala yu ñu reconnaître mais ay borom xam xam la légui nak li war ci nit ki wax comme li ñi wax naan bu ñi netali histoire cheikh yunus tibbi alayhi salatu wassalam setam yoy asana oseynu ba ci ñi leen ray bo gisee ñu naan buñ ci xous buñu topé ci ñi ko ray dañu nek ay nit yu bax ci l'islam ñoo leen fexel ray leen motax borom xam xam ni buñu netali buñu xous ci débat bo té pourtant ñoñu ay nit yu bax lañ ci l'islam amna ñu d'accord ni lolu amna kon na lima d'accord moy li nga wax bu nit waxé demal nga tonte wa geustu dir waaw nga delu ci wat waaw nga delu ci wat xam nga amna du meuna bo ki bob amna ben domam ki capitaine xam nga barki dem deglu na ben débat man dama deglu capitaine mu wax luma jaaxal dani alcorane dani nun wal khalam ñaari tombe la du ben mais bo baag legi ma ngi worto benen tombe bi gisaguma ko xam nga duma ko weddi waxna la nga ni mak benen tombe bi job est ce que nekul fo gisul xam nga wax nga ma lol mais ma ngi wour benen tombe bi suma ko gisul nak ñew ne la mais capitaine suma amé occasion jakarlo capitaine wala seen débat yoy ñu def comme nenañ ko am laaj ñewal mais capitaine yi mi wax yeb mang koy noter bis bu ma amé occasion pour dugg ñu may ma fofu dina jël micro niko mais capitaine ana benen nun bi ngay wax ni mo na ci bir alcorane ci nun wal khalam ak yenen ak yenen c'est-à-dire buñu dé laaj ci man na am ñu xam mais bu fekké tontu la rek pour ça nga sorti non non du walu quoi wax deug fa yalla bëtt nañu jariñu ci lu bari mais dal man japp na né buñ parce que amna ño xamanteni bi son bi rew mi mom buñuy wax xam xam dañ leen di joxoñ te seigne safa ci la bok ya nga def te bu waxé yow neel ah taxal ma yëri ji wat sama andi wax ki lim wax da jaaxal dama waye na yëri ji wat sama andi wax waye ne limu xam wa nek dal day dem legi tontu dafa yom tal sa portable wala wo say camera nek dal di tontu d'accord donc wa ila amna yo xamanteni bi dal wax deug fa yalla dal nañ ci ki wat nañ lolu wat quoi parce que borom xam xam yi mom di nga fa machallah pharmacie